Samao est une eau minérale puisée à 240 mètres de fond, donc c'est ce qu'on appelle un forage en eau profonde. Cette eau, elle est pleine de minéralité, pleine de santé. Sur le marché sénégalais, elle se positionnera comme une eau à destination de la santé, excellente pour les mamans qui allaitent, excellente pour les biberons, excellente aussi pour les personnes âgées, excellente pour les personnes qui sont sous traitement. C'est une excellente eau à complémenter avec la prise de médicaments. Du pourquoi avoir choisi le groupe Eric Faye Média? Toute eau a besoin d'avoir un étendard. Et ce groupe, Eric Faye Média, comme je vous l'ai dit, je retrouve dans ce groupe les valeurs qui ont guidé à l'émergence et à l'arrivée au lancement de Samao. À savoir un côté à la fois innovant, nouveau, un côté très technique et en même temps un côté très racine, très appartenance, très tradit, très attaché au Sénégal. jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci Lutte TV tey nag ñu ngi ikiri tefes bi fekk si Papa Baldé moo war a bëre ak ki nga xam ne mooy Lat Dior mu war a mardi la 30 ak Ousseyn production Karbala laa fekk ñoom tonton général Pikine coach maa ngi lay bëgg bu baax di la ziare boy Papa Baldé. waaw bismillah. am na maa jàpp ci galaaj. ginnaaw sant yàlla julli si yéen sant samay ñaari waajur di sant Pikine waa di sant samay waa Saal di la jaajëfal yow mi fekk fii. suur si mooy 5 fan nga toll ci wàccaay bi sa diggante ak Lat Dior. ñun yemb nañ pare nañ. yemb na pare nañ waaw pare nañ pare nañ mooy loolu jour rek la ñuy xaar. jour bi de moom la 30 la incha allah. waaw la 30 mooy loolu dañ koy def comme ni ñu doon ko defaatee rek waaw. mais adversaire bi nag nee na yow combat bi amoo chance ndax fi nga ko jëlee la da nga ko fekk mu tegale ay défaite soxla ndam nee na combat bi nga daan ko sax mu bàyyi bakkaram ci biir géew ma ne ko yàlla na ci yàlla musal yàlla. waaw man waaw loolu waxu mbër la rek donc loolu waxu mbër la rek ñun mooy loolu ndax làmb mënuñoo jaaxal comme làmb ndax toujours dañuy pare waaw. waxu mbër ak waxu gëm-gëm la wax. non bu nekkee gëm-gëm fii la fekk bu baax quoi waaw. est-ce que xam nga adversaire bi. xam naa ko si làmb rek. xam nga làmb daal. xam na làmb waaw. nee naa ko nag ndaanaan nga neexoo jëflanteel te min nga dugg géejawaay mu ne ma yooyu moom garaawul ñoom daa bëree ak man bokkul. waaw loolu déggoon ma la man ma geesoo gisuy Karbala gisuy Ambrage man aw ma leneen lu may xalaatuma dara waaw dama lay wax rek pour nga xam nag siy def code waaw. école de lu Balla Gaye la nekk fekk naa ko ñoom Thiat Daouda Fall ñoom fils de Balla di ko teg lu métti mu ne ma li may entraîné du Papa Baldé sax damay entraîné nii pour yeneen adversaire yi. déggoo dama koy waxaat géejawaay benn mbër la am muy Balla Gaye di ko ñaanal yàlla na am tan di profité di jaale Pokola suñu yaay ju baax ji moom da doon si sonn di ñu conseillé di ñu def lépp di jaajëfal Pokola naan ko mu muñ rek affaire de góor la billaahi waaw. kon adversaire bi yow. non adversaire bi du làmb waaw mun maa jëlee kaw quoi ndax làmb la rek comme yeneen làmb yi ndax suñu grand yi ñoo fi dañuy teete si lépp waaw kon ñun jaaxlewuñu si loolu. moom kay nee na làmb moo tëradi sax mais wartu na bëri ak yow. waaw moom dañuy may chance nii dañuy may chance moo ñu jiitu si làmb jour ba xam nga lan la fa am. lii la fa am lii rek la am si wax la fa am. li ma ne maa daan unca maa daan ay zolion kon Papa Baldé wur moo jaaxal lamb la boo xamante nii dama soxla ku soxla ngay dajal Papa. man bu suñu waa kër bu nekkoon sama waa gaale suñu waa kër ñoo ma yónni sama waa kër buñ ma yónni woon damay daagu mais waa Pikine ñoo ma yónni kon damay waaxu mais du ma daw. seen waa kër buñ la yónni woon. damay daagu. waa Pikine la yónni. kon damay waaxu mais du ma daw. arrêt bi suuf leen ñeme ngaa dagg jéngi gi dajag la jot. xanaa du nit. nee na da la ëpp doole ëpp la lépp. loolu moom na jàpp loolu waxul làmb la rek na jàpp loolu rek may nañ ko lépp. ëpp la doole yow la jot. man sel dama koy daw. mais moom seul nee na dafa wàññeeku sax poids bi maanaam ba lim bëgg a jëflante ak yow foog mu wàññi poids mën a jëflante ak yow. le 30 incha allah man maa ko fa am Papa Baldé moo ko fa am boo tegee loxoom dama koy jël jaasi xam nga gars yi dañ naan jaasi du ma jël jaasi man maay borom 5000 bi. wax naa ko ne ko nag say victoire bari na say défaite néew na mbër bu complet nga mu ne ma maa ay ci mbër mu complet. ñun defaguñ dara dañuy soog a door sax ay ndaw lañ waaw. mais Papa ni ngay wax nii xel mi dal na de nan la demee nii man ba sa xel dal nii ci sa diggante ak Lat Dior. non lépp suñu grand yi la rek lépp suñu grand yi la
ñun amuñu dara lu ñuy tiit lu ñuy ragal ñun fii lañ juddoo fii lañ màggee waaw di jaajëfal suñu kës ku si mel ne grand Cheikh grand Tijane waaw ñoom dañuy teete diñ teg si xam nga si lu wóor moo tax ñun duñu xalaat dara amuñ dara lu ñuy xalaat di ñaanal ku si mel ne kii général Ndam tonton Ndam ay yow loolu papa métti na quoi. noonu lañ koy jaabee noonu lañ koy jëlijee. papa bu métti général bu métti de tonton bu métti. déggoo lu ma la wax dama koy ñaanal sama bopp di ko ñaanal tonton di ko ñaanal déggoo lu ma la wax xanaa di ko ñaanal général noonu lañ koy jëlee le 28 le 30 le premier incha allah. Karba fee ndigal laa fa fekk ndigal nee na ñoom ñi ngi wàccaay bu am doole liñ bëgg a indi xajul ci sa waaj yii nii. waaw ange billah bismillah ay na waali yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ñu ngi jaale suñu yaay Kumba Balde bu baax a baax di masaw Pokola à l'occasion di wax ne yaa ñu fekk fii écurie Tefess gi xam nga ñuy préparer suñuy partenaire ku ci mel ni Papa Balde tonton ak général ak Lébu Ndoye ak ñëpp ñu am combat mais Lat Dior moom amul dara luñ koy wax loolu rendez-vous lañ koy jox la 30 parce que dafa préparé papa préparé mais moom lu muy indi ñun intéressé wuñu dañuy def lañ daan def rek yàlla suñu borom suturaal ma waaw derby la Pikine Guédiawaye mënul yomb waaw Pikine Guédiawaye mënul yomb te école lit Balla Gaye tamit xam nga ay ndaanaan lañ ay champion la mais dañuy daje ak mbër bi nga xam ne tey mbër la ci biir mbër yi waaw jëf lu bëri wax tuuti mooy Papa Balde ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko ndam bu baax a baax waaw noonu la demee nag adversaire la ci biir adversaire mais balaa muy xam kat mooy Papa Balde dëgg ñu bëre ba pare le 31 la koy xam incha allah. laa ko nangul bi mujj nii moo ko. waaw yow am na lu ma la ci waxoon boobu mooy booy soose bi. voilà ak nu mu tuddati balan bu ndaw. ak yeneen kii defagul dara ci làmb yàlla xam na ko fii la màggee fii sunu kanam la màggee ñu tete ko. du ko ëpp doole. non xam nga maas ak doole du benn fii booy yi dañuy tuuti mais buñ sumee ko dañuy am dara. waaw booy dañuy tuuti nii mais buñ sumee ko dañu am dara. donc tonton am na combat. non combat yi nga xam ne waaw loolu la parce que booy ragaluñ xam nañ fi ñu jëm ragaluñ te xam nañ fi ñu jëm waaw ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen ndam baax ñu bàyyi Korsi Tidiane mu ñëw sànni ci ay kàddu. Korsi ñëw kon aca papa wootal mu gaaw. waaw ginnaaw sant yàlla jul si yéen di sant saa baay ku si mel ne papa Lamine papa Omar di leen bégal di leen jaajëfal bu baax di béggee sama waa koñ boppu cor di leen bëggee bu baax a baax rawatina Pikine bàyyi ma waa Ridis Kakuraaku bàyyi ma fenn su ma limee damay juum Pikine laa woo si lamb ji ñu ñëw jàppale ma di woo autorité yëpp ku si mel ne grand pape da siy jàpp bu baax xam nga da siy jàpp bu baax a baax. Korsi Tidiane maa ngi lay bëgg bu baax di la siyaar. ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen bëggee bu baax a baax ci initiative bu rafet bi waaw dañuy liggéey moo tax waaw nañ il faut mais forme rek liggéey rek koy maye nag waaw liggéey dong moo koy maye waaw liggéey ñun moom dañuy liggéey saa su ne waaw. sa poulain bi noo ko préparé ak nu mu waajee adversaire bi gis naa ko léegi ci moom laa jóge mais macha allah waajal na de. waaw waajal na mais da di lu mu waaj ñoo gën a waaj parce que moom day waajal ñun dañoo waaj avant waaw ñun dañoo waaj avant fi mu toll nii dañuy def dañu motali rek mais waaj nañ avant. combat yi ngeen am dafa métti tonton combat bu métti la am général combat bu métti Papa Balde combat bu métti. ak Lébu Ndoye man daal vraiment est-ce que xam nga adversaire yi ñu daje. waaw mais dara Pikine lu métti yàgg na fee wàcc ca cocc ba cosaan ca maam yi ba léegi Pikine lu métti rek dër bi rek waaw lii jaaxaluñu lu ndaw la ci ñun dañ koy lijjanti. waaw jeex na mais dañ koy lijjanti vite fait ñëwaat. incha allah rabbi dañ koy lijjanti vite fait. waaw pare na amuñu lu ñuy ragal wala lu ñuy tiit arbitre la rek la ñuy xaar amuñu lu ñuy ragal wala lu ñuy tiit ci wala calcul amul parce que liggéey nañ lépp te wóolu nañ leen. waaw parce que ay boy dynamique lañ am fulla ci seen bopp am fayda ñeme lu metti ñeme lu xotteeku dañuy entraîné 4 heures du matin ci diin yi den 5 heures du matin ci géej gi salle musculation yi kenn waxaale ko contact fii dañuy contact ba ngi nga dañoo taal projecteur kon xam nga booy caaxaanuñu kuy caaxaanuñu booy ndam rek lañ yàqamti te moom lañ yàqam te Pikine dañ leen di yónni yàqamti leen yaa ngi dégg ku ñu yónni yàqamti la nag yaa ngi dégg di la déglu di la xaar da nga ñëw du résultat bu leer nañ te dañ koy def parce que lu sàq ba jale sàq ma fu mu jale jiwoo jeexu fa kon donc naa sàq bi yàgg na fay jale parce que sàq bi mag ñee ko fi bàyyi woon jiw jeexu fi. jën jeexul géej moo yaa fi eggul. ah jën jeexul géej moo yaa fi eggul rek. te deretu bopp juróomu mbagu borom jeex na tàkk ca kaw ca kanam ndam rek général ndam Papa Balde numéro 2 ndam tonton ndam ñoom ñëpp ndam rek waaw Lébu Ndoye ndam waaw.
waaw ginnaaw loolu damay béggee sama fan ci club bi fan ci club Papa Balde bi. mobilisation bi nag promoteur bi bëgg na ngeen def ko. man damay mobiliser sax sama lamb damay mobiliser non déggoolu wala man sama lamb damay mobiliser bu loolu weesoo maa ngi woo fan ci club Papa Balde bi ñu taxaw comme ni ñuy taxawoo jàppaat si ñu dem jàpp ko jëli ko di woo sama entourage gars yi jàpp si ku si mel ne grand Mama Lamine grand bu baax quoi day jàpp bii rek bit grand mbërgu ay Moussa Sidi Fata xam nga dañ ciy jàpp laay jéen ak Maodo ñoom dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax ak Lamine ki nga xamante ne bitig la yor day bàyyi léppam sama lamb day bàyyi léppam sama lamb xam nga moom mooy loolu da ciy jàpp bu baax a baax a baax maa moom ñoo ko siy àndee bu loolu weesoo may woo sama grand yi ku si mel ne tandu géej tandu mu jaaw si bu baax a baax a baax a baax moom da ciy jàpp Seex Cate xam nga ku si mel ne Aliou Pakala ñi jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax ndaxte dama bëgg ceer ñi jàpp si jëndal ma si bolo gi man dama bëgg ñu jëndal ma bolo gi gars yi ñëw mooy loolu ñu dem jëli ji ko amul leneen loolu weesoo di si wooye grand Pam Dong xam nga grand mëgey ñu jàpp si bu baax a baax a baax a baax xam ne mooy loolu autorité yëpp maa leen di si woo ñu jàpp si. Lat Dior loo koy mujjee wax comme que signature amoon waroon na am mais waaw match bi moo tax signature amul déggoo lu ma lan laa sekk ak moom arbitre ne prix amul leneen lu ma sekk ak moom bu jour ba attaque isa koñ isa gañ waaw amul xalaat per man seul dama koy daw man seul. tonton. waaw benn ziar naa la baay. dama feex. waaw tawee xëy na bu jaam. yaram bi tàng na de. mais ay xale lañ dañuy liggéey. fii sa doon gis naa ko dem may wax. waaye ñoo ko gën a pare fuuf ay xale lañ pare nañ mu yàgg nekk ñu ay mbër yi préparé dañuy pare. combat yi ne am tonton dafa metti yow sa combat daa metti Papa Balde metti dérange wax. maanaam ñun bëgguñu lu yomb bu ñu bëggoon lu yomb dañuy def yeneen mbër yi di tànn di xool ay rey mu dee ñu jël ko mais ñun ay jàmbaar lañ moo tax waaw maanaam gars yi balaa ñu mën a balaa ñu nangu sa jàmbaar da ngay daan ay jàmbaar Paa Fara daan wax Ama Baldé bu ngeen nekk jàmbaar nga daan jàmbaar mais mbër yi dañuy nekk di tànn di xool lu nooy lu nooy ñu xool ñu loolu mosu ñu am lu yomb lu métti la ñu am dimanche day ñëw maa tijji mu tijji ma daan jox ko mu daan jox général mu daan comme noonu rek ba foofu te ay xale la ñuy liggéey caaxaanuñu ak suñu Fallou Mbacké pare nañ fépp doo autorité ñu gën ñoo jàppale rek waaw non ñun suñu jàmbaar bopp la ñuy day booba tey waaw dañuy organiser ay sumbag lu nekk pour mun a am lu jëndee suñu bolok na gars yi gën ñu jàppale mbër yi na fay champion fi nekk quoi na gën a jàppale ñu ku si mel ne Pam Ndong dañu koy woo bu baax a baax waaw di ko woo bu baax a baax ak maire Cheikh Diop di woo gars yi ñu jàpp si mbër yi dañ jàppale ñu ko waaw ñun mbër yi parce que ay xale lañ ñu booy topp si ginnaaw daa bëri trop mooy loolu la ñuy woote gars yi ñu jàppale ñu dimanche ma daan ñoo jox sa waay daan ba suñu Fallou Mbacké di la bëgg bu baax yaa jaay faay bu loolu weesoo man maa ngi bëggee sama gaay mafia boobu coor bi di leen wax tàng ñu parewaat ko rek comme noonu mafia bi nay metti waaw est-ce que xam nga ne mooy loolu man bu nekkoon man kese damay daaw mais kon nga gaay ñoo fi yónni damay waaxu waaw ñoo fa am di waat gaay ñu jàppaat si bu baax a baax képp kuy jàpp wala Papa Balde rek Papa Balde moom lay tàllal loxo nga jàppalaat waat ko xam ngeen nga ñaanaat ko waaw wasalaam. Samao est une eau minérale
puisée à 240 mètres de fond, donc c'est ce qu'on appelle un forage en eau profonde. Cette eau, elle est pleine de minéralité, pleine de santé. Sur le marché sénégalais, elle se positionnera comme une eau à destination de la santé, excellente pour les mamans qui allaitent, excellente pour les biberons, excellente aussi pour les personnes âgées, excellente pour les personnes qui sont sous traitement. C'est une excellente eau à complémenter avec la prise de médicaments. Du pourquoi avoir choisi le groupe Eric Faye Média? Toute eau a besoin d'avoir un étendard. Et ce groupe, Eric Faye Média, comme je vous l'ai dit, je retrouve dans ce groupe les valeurs qui ont guidé à l'émergence et à l'arrivée au lancement de Samao. À savoir un côté à la fois innovant, nouveau, un côté très technique et en même temps un côté très racine, très appartenance, très tradit, très attaché au Sénégal.